murid gi moom tàkkul mboob la lan nañ ko fi wax tàkkul mboob mooy day jóg wàccaat mais loolu nañ ko fi ci tël bu dee tàkkul mboob nag xam naa tàkk bi yàgg na ci kaw fi mu ne moom te wàccagul ba léegi te mel na ne kaw la jëmit nag waaye murid yi sax yëggi woon nañ ci loolu am na ñett yu ñu daan wax ne jigéen lu mu bon mën a jur ab nangam wala ab murid loolu daan nañ ko wax ne jigéen lu mu bon mën a jur nangam wala ab murid fo gisin woowu lañ amoon ci murid yi mooy ñooñu àndoon ak sëñ bi daj nañ ci lu ne boddi nañ leen nangu seeni alal génne leen seeni kër ber leen gaafal leen waaye ñu jàpp taaba rek ñu nekk ay gor xam ne Seexul Xadim mii ñu àndal lim leen dig moom daañu ci teg seen bët mu jaral leen moo tax gis ngeen ñooñu nekkoon Bawal sonnoon nañ ci buur boobu nekkoon Bawal teeñ tanoor sëñ Bay gi xam na ko bu baax sonaloon na lool magi murid yi ba dañoo mujj boole si ko ak sëñ bi ci Touba waaw dañoo mujj ñëw Touba boole si ko ak sëñ bi biñ ci jaaxle moom la sëñ Moussa Ka di wax naan ca mooma at la teeñ tanoor kalaame cheikh Bawal ngir bëgg a fay lislaami jalbaat ba moo jébbalu woon dem tuubi ndey ja di jooy mun naa ko tuubi ruubi cheikh Babacar Thiargaan sëriñ Mor Mané sëriñ Ali Diouf Lambaye ñi lee ko daane keroog dalee na woo pencum Lambaye naan leen dinaa leen tàggaleek ay laxasaay keroog dalee na boole sol ci burmbal collègue da na boole sol ci burmbal ñuy kennoo far ba jàngay darbal muy bojj ay gobar di feeñal damm di boole dool ak yow amul faf jàmm te naa baleen Cheikh Bamba baa ma ren di murid yi yëpp ma nga naan ba mandi murid yi naa ko Bamba nos na ruu yi yow ma alas yow faral tey nooyi daane sëriñ Momar maa ne ko tontu boobaa naan ko da ngay kàcc dañuy dem Touba folli la tey tekk sa ndombal tànk moo gën a yomb lii nga wax ñoo lànk di wéy ba naan dag yenn tis penc ma daal di jaxasoo murid ya xaacu mbër ma faf di laxasu murid yi ñëw Touba xibaar ko Bamba mu xëy na ñaanal leen ko tas naa jal ba waaw xam ngeen teñ tanoor moom benn fel la ko sëñ bi fel jugaatut moom genn fel la ko fel mu xalangu moom biñ ñëwee wax ko sëñ bi mu leen waxee loolu diggante bu gàtt lañ ci teg mu am ay jafe-jafe te xam ngeen jamono ji lii di am buñ demee ci mbindum sëñ Mbàkke Bousso risaale ilaa teñ tanoor ab lettre la buñ ko bindee moom bu ko yónnee moom teñ tanoor di ko wax ne ko sëñ Mbàkke ne ko ci kat bu gudd la da ko sa waa kër yi ñi ngi def fuñ dajeeg waa kër Cheikh Ahmadou Bamba yi di leen fitna te nag na nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba wàlliyu kaamil la woo xam ne bis bu ko yëgee du ko neex te tiit nañ ne bu ko yëgee bu ci meree dina dal ci sa kaw ne ko faalam anna Cheikh Bamba waliyun kaamilun wala yaarifu alwaliya illa alwaliyu zahidun min addunya saburun ala azan nas walakin hada alfiala la yasbiruhu wa nahnu xifna gadaba ne ko te tiit nañ ne kat bu ci meree du wax ci yow moo tax bi mu amee ay jafe-jafe rek mu xam ne murid yi mu doon tooñ la sëñ Basiru nee na mu am sax kum gis ci mbokkam ne ko na ko laajal sëñ bi lu mu ko mën a jox ci alal te sëñ bi baal ko rek nee na kooku ne ko sëñ bi moom boo ko joxee alal sax du ko jël nag ne ko alxuraan dong laa xam ci loo xam ne boo ko yónnee du ko delloo mu dem bindul ab kaamil mbaakol indi ko yónnee ko sëñ bi sëñ Basiru nee na waa ji bi mu ñëwee jox ko sëñ bi da ko ne alxuraan kenn du ma ko jox ma di ko delloo waaye boo demee ne ko ginnaaw tey bu ma jox ci dara ne ko nag li mu wax dégg naa ko ndax dana ko nee na nga baal ko ginnaaw tey dootu ko def nga dimbali ko bu ko selbu mu ne ko nee ko li mu wax dégg naa ko ginnaaw tey nag bu ma yónnee dara alxuraan nag kenn du ma ko jox ma di ko delloo ginnaaw bi sax xam nga ñëwaat na moom teñ tanoor keroog la fekk Bamba ngir tuubal ko Cheikh Bamba naa murid yi ngeen jéggal ko ñëw na tuubal si sëñ bi waaye bu ko sëñ bi jéggalee li ñuy wax al martabatu laatu saamih dafa am ci nit ñu baax ñi ñoo xam ne boo leen xasee tooñ fi mu ne buñ la jéggalee martaba bi du la jéggal te loolu buñ toppee ba ci ñi sëñ bi jéggali da ngay gis ne da leen di xaw a topp tuuti nag